sëriñ bi noo ngi deeti ñaan faqiir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi sëriñ bi noo ngi deeti ñaan faqiir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi noo ngi dagaan ci Mustafa mi nekk Marwata ak Safa ak aqi am di Mustafa ndax yàlla naatal xarnu bi ak aqi mboole may rakam ak aqi seen baay ñoom ak aqi Cheikh ya Bambam ndax yàlla naatal xarnu bi mboole murit yépp ngi tuub tey réccu bàkkaar yu ñu juub balu ñu bay bay dunu góob sëriñ bi geesul xarnu bi Mbàkke dangay boroomi mbóot te sak njaboot tawat di loot ñu def maap interprète may lapptoo ba xarnu bi uma maqaamam di la woo waaye murid yi ñoom woo ne tawatal te bunu woo saw la miñey woo xarnu bi tey jii ma wax ani tareet ngir yaa ma def antal pareet yaa fa bi xam-xam nii reet ci sama xol ci xarnu bi te bul ma tang xam lu ci ñaan ngir lii ma bon tey ko ñaan murid yi yépp la ko ñaan ngir ba nga dekkal xarnu bi jooy perantal la ni jooy boo ñu fa bul leenu ne wooy ku ni yafal ban defi kuy mu dellu naatal xarnu bi ci sunu yaay te noo ngiraam ku ñàkk yaay day nàmp maam buural ta boot nu ngal la daam roggi nu mboolem xarnu bi bal sa doom yi yépp boot ñoomit ñu boot seenu njaboot ku mënta boot nga jox ko mboot ndax yàlla naatal xarnu bi dafa murid yi suturaal mottali jàkka ji ñu naal foo tollu dolli sunnalaal ndax yàlla naatal xarnu bi ndax yàlla am di Mustafa tabax jumaa yi Mustafa bam tol ne Marwata ak Safa ndax yàlla naatal xarnu bi mboolem murid yépp a ngi jooy ngir lu ñu bay mu dal di gooy ba seene diyaa ngi booy sarax nu naatal xarnu bi jamono jaa ngi xiif luñ togg bar bi ni ko fuuf Cheikh Bamba neel ngeen ji mindeef mu dellu naatal xarnu bi xiif tax na ñenn mag ñi yooy xiif tax na gor su ndaw di jooy xiif tax na yenn tooli booy sëriñ bi geesul xarnu bi tax na ña daa joxe ngi laaj ñi jàpp seeni sas di xaaj kenn dootu dem fenn ba waaj sëriñ bi geesul xarnu bi bekkoor bi tax na xol yi tiit bakkaar bi tax na cër yi tuut ñàkk gi tax na kër yi weet sëriñ bi geesul xarnu bi sa dem gi tax na ñépp jooy nawet yi sax dootunu tooy léeg-léeg mu war ba tool yi gooy waay Mbàkke jeesul xarnu bi waay Mbàkke jeesul xarnu bi waay Mbàkke jeesul xarnu bi xam nañ ni yaanu daa tawal daanu bayal daanu ñoral daanu roñal daanu dëggal feesal nga saqi xarnu bi sërmandeenu daa defal lu xel dajul daanu fabal daanu tibal daanu leel
reggal nga mboolem xarnu bi sermande nu daa sanal jigéen ñi yaa ñu daamal tey ñëpp yam kenn amatul waaye Mbàkke jeesul xarnu bi sëriñ bi jeesul xarnu bi ñoo seeni sak saggiku na ñoo seeni gaay daggiku na ñoo seeni ngëm rekkiku na ngir ñàkk gi ci xarnu bi at moo ne ndax mu tane daaw muy gën a far dellu gannaaw barab yi waay sax dinaaw ay Mbàkke jeesul xarnu bi ay Mbàkke jeesul xarnu bi wuy nu ni wuy noo ko torox wuy nu ni wuy noo ko torox yalwaana mu ku la sarax garab bu daanoo xob ya lax bambaay nda njaama xarnu bi garab gu mag bu ne jirim garab yu ndaw yi di jirim meññaan ma say mbir ma lem lii rekk dal waa xarnu bi allahu akbar allahu akbar allahu akbaru samaan jamono moo mën a safaan xéewal yi daf daa wala nga ci dabi booleem xarnu bi allahu akbaru samaan jamono moo mën a safaan xéewal yi daf daa wala nga ci dabi booleem xarnu bi libeek shike ki shafharan lan daa diwoo muy walangaan nuy xelli kopp ya dinaan watay korne xarnu bi astaghfirullah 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 al-azim astaghfirullah al-azim tuum nanu lan daa defi ko te muy lu neexuloon borom njur belewu te xarnu bi xéewal yi daf daa walwali ba woon ci nun di kel-keli moo tax mu jug di pel-peli sëriñ bi geesul xarnu bi xéewal yi daf daa wala ngaan wax seen nga wute nga ak seyaan xamu xurëg dund ak seyaan sam ndoxa mandal xarnu bi wàcc nga yow loo masa wax def nga ko jox ku mata jox daawoonu nax daawoonu ñaax seddoon nga mboolem xarnu bi daawoonu nax daawoonu ñaax seddoon nga mboolem xarnu bi daawoonu nax daawoonu ñaax seddoon nga mboolem xarnu bi gàncax gu ndaw gi weddatul mag ñi nga yar kenn wuddatul moo tax ma naa la suuxatal njëmbat li waan ci xarnu bi njëmbat li mooy gaa yi dikkoon daaw ci xeewal yi fi woon tey ñi ngi def ya ñu bon ngir ñàkk gi ci xarnu bi ak ñàkk a bon ci waaju baax ak ñàkk a bon ci waaju baax day tas këram xalam di jaax daa ceebu tey ngay añelaax daa ceebu tey ngay añelaax jaaxal na mbooleem xarnu bi léeg-léeg nga gis fii am murit muy taxawaalu ne mërit wala mu xàcc def përit ndaw njombe gaañi xarnu bi ànd ak commerçant yi di jaay ñii di wajaa séri baqaay te xam ne yaa doon sunu baay moo tee nga naatal xarnu bi te xam ne yaa doon sunu baay moo tee nga naatal xarnu bi ñi leen ngi xàcc defi chef ñii defi dakk ngir bañ a loof ñii daw baraw dey nu xiif moo tee nga naatal xarnu bi borom Tuuba moo tee nga naatal xarnu bi moo tee nga naatal xarnu bi yow la nu yaakaar abada ngir yaa nu tàggaleeg biddaa tuub nanu
mbooleem lanu daa bakkaar ci xeeti xarnu bi yërëm nu tey yaru nanu dootu nu fo xammi nanu dootu nelaw yewu nanu yërëm nu naatal xarnu bi ram Tuuba yërëm nu tey yaru nanu dootu nu fo xammi nanu dootu nelaw yewu nanu yërëm nu naatal xarnu bi sunu joxoon lanu yoroon dootu nu def lanu defoon xanaa yëgoon yaru nanu weddi laajal xarnu bi sunu joxoon lanu yoroon dootu nu def lanu defoon xanaa yëgoon yaru nanu weddi laajal xarnu bi yërëm lu nan toroxlu nan jooy nanu ren saraxtu nan soppiku nanu jébbulu nanu sarax nu naatal xarnu bi ram Tuuba sarax nu naatal xarnu bi yërëm lu nan toroxlu nanu jooy nanu ren saraxtu nanu soppiku nanu jébbulu nanu sarax nu naatal xarnu bi nun toxu nan sun këri baay gàddaay def la sunu baay Tuuba di kër Bamba di waay sëriñ bi geesul xarnu bi Tuuba di kër Bamba di waay sëriñ bi geesul xarnu bi murid yi saali nanu ren ngir xam ne yaa leen amewoon yaa leen joxoon lanu yoroon yóbbu nga booti xarnu bi yaa leen joxoon lanu yoroon yóbbu nga booti xarnu bi bawal bawal jolof jolof mboolem pëlëg naar ak wolof kenn gisatul ko ami yëf sëriñ bi geesul xarnu bi koo xam ne daana mi jaag daa mi angaare ki jóg mi at mu am den mu jeeg sëriñ bi geesul xarnu bi ku ma saam yaari wata soxla na ren ji ñaari moto te mën taam njëgu moto sëriñ bi geesul xarnu bi koo xam ne daana mi taax tey mi ngi ne ngee jëm ne bu baax bu gën a féex bam na ca faax sëriñ bi geesul xarnu bi bu gën a féex bam na ca faax sëriñ bi geesul xarnu bi kër yaa ngi wéet ba ni wéng la li ñoroon defi korom kër yaa ngi wéet ba ni wéng la li ñoroon defi korom e dooni wuur defi koyom sëriñ bi geesul xarnu bi tubaab yi sax perte nañu ñi leen gëmoo nit perdi nañu yahuud yi sax fayit nañu moo tee nga naatal xarnu bi tubaab yi sax perte nañu tubaab yi sax perte nañu ñi leen gëmoo nit perdi nañu yahuud yi sax fayit nañu moo tee nga naatal xarnu bi ñu tukki woon far nañu lam fun jubli dee si leen falang adduna yaa kanaawalang sëriñ bi geesul xarnu bi ñu tukki woon far nañu lang fun jubli dee si leen falang adduna yaa kanaawalang sëriñ bi geesul xarnu bi naar yaa ngi yalwaan ak xeer cheikh bun xamoon dellu fajar kenn teletul loo joxi naar sëriñ bi geesul xarnu bi wuy Mbàkke yuuxu nan ba dee wallu nu boo yeexeenu dee melel ne kuy ramu ku dee yaanu tinul waa xarnu bi wuy Mbàkke yuuxu nan ba dee wallu nu wuy Mbàkke yuuxu nan ba dee yuuxu nan ba dee wallu nu boo yeexeenu dee boo yeexeenu dee melel ne kuy ram ku dee yaanu tinul waa xarnu bi wuy Mbàkke yuuxu nan ba dee wallu nu boo yeexeenu dee melel ne kuy ram ku dee yaanu tinul waa xarnu bi Cheikh Muntaxa Mbakke yow yaay danay Muhammadu Cheikh Muntaxa Mbakke teer nga sirop Ahmadu Cheikh Muntaxa Mbakke teer nga booti Hamidu man nga defar waa xarnu bi